nuyu sénégalais yëpp comme ni nga ko waxee man la Alioune Badara Kébé di ancien footballeur international di natif de Grand Yoff. maa ngi leen di dalal fii ci siège Pro Famille Social. social moom mooy àdduna sax parce que tey il faut nga am yéene pour dimbali nit ñi donc je pense que armeel yi nga wax léegi kenn gënuma yey defar ko ndax sama mag fa la tëdd suñu taawu kër sama yaay ñaari doom yu góor la am donc moom bu génnee àdduna kay fi mu nekk man war naa jël initiative ànd ak sénégalais sax laa wax defar ko donc man dama ko initier rek et que chaque année ñi ngi koy defar on nettoie les 28 hectares de cimetière de Yoff mais balaa ñuy dem Yoff dañuy dem Bel-Air laay njëkkee def fa 2 semaines dem Saint-Lazare si catholique yi def fa 2 semaines mujjee Yoff suñu borom di ñu dimbali ñu koy nettoyer te par nos propres moyens donc tey même le maire de Dakar Soham bi ma recevoir tamit moom loolu laa ko wax kenn gënuma ci yey waaw donc loolu sama devoir la quant à que nag li may dund fii au niveau national Sénégal loolu laay wax parce que tey ñun tey jéggi nañu sax Grand Yoff parce que doom laa rek te doom njariñ lañ koy doyee te tey ñun ay sénégalais lañu bi ñuy juddoo dañ ñu ñaanal yàlla ñu tekki ñu réussir sénégalais yi ñoo war a defar Sénégal Rwanda gënul Sénégal Afrique du Sud gënul Sénégal ñun bu ñu leen gënul ñoom gënuñu ñu ndax ñun kilifa yi diine yi ñu am yëpp ñoom amuñu ko mag ñu baax ñi fi tëdd ñoom mun naa ne amuñu ko tey pays yooyu bu ñu rawee rek c'est parce que ci doxalin wi la donc nag il n'est jamais trop tard il est temps que ñu jaamu yàlla ci nit ñi parce que tey da ngay gis un pays pauvre bu mel ni Sénégal ba pare dirigé par des milliardaires ñun wax milliards rek la ñuy dégg du ñu neex ñun en tant que ay fils yu génn gis li am ci biti mais liñ ci mën a def du ay sànni ay xeer ak di def lu ñaaw violence wala di ko wax li ñu mën a def rek mooy ànd ci liggéey bi nga xamante ni mooy mën a changer suñu commune ak suñu pays. loolu moom mbiru yàlla la rek parce que tey muy Daouda mi ngeen fi fekk ak yeneen boy yi donc tey bi ma ko waxee décembre da ngay ñibbisi teguma ko lu dul si loxo yàlla te balaa muy dugg yoonam bi dafa wax bu ma touché moom mooy parce que dem dañu waxtaan mënuma sama tànk bi damm biñ may jàpp li tax ma damm mooy dama jàppoon teg kaamil waat sa kanam ni bàyyi naa naan sàngara ma naanaat sàngara yàlla nattu ma moo tax nattu bi dal ma man ko kon moom gëm na yàlla parce que ku gëm yàlla rek mooy xalaat ni yàlla moo tax lii dal la man ko mais Dev il est temps nga bàyyi parce que ñoom ñëpp man li ma leen di woo mooy yoonu ihdina siraatal mustaqim rek mooy yoonu njub muy julli bi muy catholique bi li ma leen di wax tout le temps mooy bàyyi leen naan parce que sàngara dafa garaaw boo ko naanee da ngay tàggoog sa sago te bu ku tàggoog sa sago da ngay def naka sa dul noonu donc man samay frère lañu mënuma leen bàyyi te yàlla moo ma dimbali rek ba ñi nga xamante ni seen waajur mënalutuñ leen dara rejeté leen société bi rejeté leen man ma récupérer leen di ci am nag ay satisfaction ndax da ngay am ñoo xam da nga leen di dimbali ba ñu ami soxna bay ami liggéey am ñoo xamante ni ñi ngi yor seeni yëfi bopp bay créer ay yeneen emploi am ñi nga xamante ni dañuy amaan nattu comme Daouda mais doo bàyyi parce que tamit ku sañoon yaa fi gën da nga ciy nekk rek parce que tamit boo leen beddee bàyyi leen rejeté leen bu ñu génnee si biti ñoom ñooy def ñaawteef yi te ñaawteef yi suñu ay doom lañ koy def ndax ñun Sénégal ku laal kenn rek laal nga ñëpp donc on est obligé rek ak lu ñu leen xas ak lu ñu mën a dem rek on est obligé di toppaat seen ginnaaw te loolu du martaba du daraja du xaalis du dara parce que tey mun naa ni bu ngeen fi ñëwul woon fekke que yéen du ngeen gis lii te mun naa ni man jàpp naa ni li ñu mën Sénégal ci xale yi man gëwma ñu bari ñu ko mën man gëwma ko parce que gisuma ko man tout le temps damay wax ni yàlla suñu borom nit ku nekk rek lim la may yow xam nga ko waaw donc man dama koy santé suñu borom mi nga xamante ni moo def ni bu ma waxee ñu dégg ma bu ñu génnoon di taal pneu léegi si mbedd mi di def naka sudul noonu ku ma si gis da ngay bàyyi li ngay def fu ma leen fekk lu ma leen fekk ñu koy def lu dul naka sudul noonu bu ma ñëwee ñu bàyyi wala ku ma ci gis da ngay rus yenn saa yi ma gis njëkk leen gis sax
mel ni ku leen gisul ñuy tux wala dara rek buñ ma gisee rek dañuy fay wala ñu wàcce seen loxo da nga xam ne lii cër la buñ ma jox donc ma si sant yàlla bu baax a baax. waaw prison kay pour loolu la mais xoolal Daouda mi génn nii le 31 janvier il y a 3 jours la génn le 31 décembre la génn pardon Daouda tey ji amul mënul am téeméer nit boo ko tëjee des années de prison mais mën na jàng métier bu jàngee métier liggéey tey jii nga jël nit jox ko machine jàngal ka ñaw tenue pénitentiaire yi tenue yi nga xamante ne tenue corps d'armée nga jox ko xale yi ñu koy ñaw ci kaso bi ku ci nekk nga ko fay ko 50 000 francs rek par mois ndax kooku am na jot tëdd ak yeewu entraîner rek lay def mu utiliser temps boobu noonu ci njàng wala ci liggéey bu defee des années de prison bu génnee dina am million ku ko am di nga mën a am départ mais réinsertion boobu moo amul si suñu réew parce que ki nga tëj kaso kooku war na mën a jàng am ci éducation boo xamante ni wala savoir boo xam bu génnee mën a demal boppam loolu moo tax ñoom bu ñu génnee moom laa ko doon wax léegi man ko ñaari fan a ngi nii bi nga génnee ngay naan sàngara parce que fa mu xam rek lay dellu te foofu bu fa delloo ñoom fa doon fekk la fay fekk après kaay ñu ànd dem rey lii ñëw mu ànd ak ñoom bu demee mën na rëcc comme nattu mën na ko si fekk réinsertion boobu moo am te réinsertion boobu ñi ñu jiite ñoo ko war a def man de loolu laay xeex te loolu laa am yéene sama yéene Sénégal nag dafa yaatu waaw man kese mënumaa dem mais yàlla mi nga xamante ni moom mooy yóbbu wala yàlla mi nga xamante ni mooy mottali mooy yeggal moom xam na sama yéene waaw te maa ngi jéem nag mais yombul bu ñu ñëwee nii 5000 laa leen mën a may 10 000 ndax joxoon naa ko mu liggéey mais liggéey bi après dafa mujj am nattu dellu si waat pourquoi parce que àndandoo yi la waaw ñoom fréquentation yi ñuy am ak àndandoo yi seen cadre de vie moom moo yàqu cadre de vie bu yàqu boobu wala ñàkk espoir boobu boo duggoon léegi da ngay gis kër goo xamante ni benn néeg bu si nekk ay 10 personnes di si yeewoo waaw amuñu espoir da ngay gis benn néeg papa yaay doom maam ñëpp bokk benn néeg voilà muñu yaay yi table la ñuy jaay table yooyu 1000 francs la ñuy dàq par jour kooku amul lu mu dundalee njabootam ni man nit daf may woo naan ma ñaari fan ñetti fan ak nii amuñu lu ñu lekk man ak sama njaboot boo amee ay doom yu dëgër ñu gis loolu bu ñu génne si biti dañuy def naka sudul noonu. yàgg nañ ma ko wax mun naa ni depuis des années population bi loolu seen bëbët la muy mag ñi muy góor ñi bi ngeen ñëwee fii gis ngeen fi ay maire ak ay yooyu yuy dugg donc nit ñi ñoo am yéene boobu nag ça m'a permis de sillonner et d'apprendre ça m'a permis de prendre 7 ans de ma vie jàng Grand Yoff xam parce que nit ke buñ la yéenee dara ndax attan nga ko ndax mën nga ko nekk ndax maire yi du ay caaxaan surtout commune boo xamante ne plus de 600 000 habitants ñi ngi fi yeewoo 8 kilomètres carrés am 66 quartiers loolu du caaxaan moo koy liggéey il faut avoir des partenaires il faut pouvoir amener des investisseurs da ngay jëli indi booleeg li fi nekk te xëy na suñu borom dimbali nañu ba ñuy génn bitim réew liggéey moo ñu yóbbu woon waaye liggéey boobu may nañu ay relation il faut nga dégg làkk yi mën a wax ak nit ñi waaw donc Sénégal foofu la toll donc ñoom ñoo am seen yéene ju ñu am si man yéene jooju nag ma mûrir ko bu baax a baax a baax pour xam ndax lii attan naa ko waaw yàlla nag mooy mottali mais man seen attente si man seen yaakaar si man espoir bi ñu am si man xam naa ko ndax doom njariñ dong lañ koy doyee comme ni mu la ko waxee Nelson Mandela 27 ans la tëdd prison génn changé dëkkam pourquoi pas le Sénégal Afrique du Sud ñooñu ëpp fuuf pourquoi pas bu ko Kagame mënee def Rwanda ànd ak doomi Rwanda yi ñu defar seen réew ñun noonu lañ ko war a defee fii ndax parce que àdduna moom loo am fi nga koy bàyyi boo amee 10 kër benn nga mën a dawal 10 lal benn nga mën a tëdd donc gars yi xaw ma lu tax ñu daw ci alalu àdduna te war a mën a dimbali nit ñi dans ce pays il y a des multimilliardaires et ces multimilliardaires là man xaw ma nan la ñuy doyee alal googu yëpp parce que alal googu doo ko yóbbu fenn nañ dimbali nit ñi xoola man fi mu localité bi ma dëkk 600 000 habitants fii rek mooy siège social maay président l'écurie Grand Yoff mbooloo les lutteurs maay président l'équipe de basket maay président l'équipe de football je suis le parrain des écoles on m'a laissé avec la jeunesse élection jot ñu bëgg xëccoog man mënul nekk dafa am loo xamante ni tey ñoom tey kenn ñemewul fekk booyu toog di def naka sudul noonu nga leen jugal amul kenn ku yeewoo Grand Yoff ku ñeme laa la wax mën a am lii ngeen am si xale yi amul ñoom xam nañ ko tey su mbënd amee mais man maay jënd ay moto pompe maay génn di xuus ak ñoom si ndox mi
maay dem ci kër yi maay xool kër yi daanu xaaja guddi man maay génn du ma gis kenn laa la wax dans les du gisuma benn candidat boo xamante ni si micro laay waxee parce que man mënewuma wax gisuma benn candidat boo xamante ni da nga may fekk man ci biir ndox mi di ànd ak man di xuus pour dimbali population bi gisuma ko depuis des années man noonu laay def ak ñoom tey boo xoolee éducation njàng xale yi man maay fay couverture maladie universelle HLM Grand Yoff Scat Urbam plus de 500 xale den fayal couverture maladie ku gaañu ala kuy jàngi bay ñibbi bay kii ñu jàppale la école yi fi nekk primaire yi moomu ma ko ñun ñëpp a ko bokk boo duggee ci école yi banc écologiste yi nekk foofu maa koy tabax terrain de football yi bi mu fi mujjee defar 7 millions laa si def or que ça appartient à la commune ñun ñëpp a ko bokk amul lenn luy am tey boo jëlee éducation jël njàng jël formation bourse yu ni may amu ci lenn la sécurité à Grand Yoff mooy li gën a am solo la et l'assainissement sécurité bi il faut créer une sécurité communale bi ma nekkee xale nekk armée chaque 19h ba 2h du matin man ak samay xarit laa jël ñu gérer la sécurité de la cité bi ma dëkk parce que y avait beaucoup d'agression parce que loolu laa tolloo woon aw ma xaalis mais amoon naa doole donc mun naa ne lii amour la ak passion bu yàlla def si man suñu borom moo ko dogal moo tax man lépp moom laa koy delloo waaw yàlla moo ma bind moo ma tànnal ay waajur moo def samay waajur yi ñëw fii ci commune Grand Yoff ma doon fi doom donc tey sama warugar ak sama devoir mooy participer si devoir parce que dafa metti Europe laa nekkoon footballeur laa woon international laa woon amul sama benn morom bu bàyyi football di nekk ci lii parce que lii mission bi rien que le club mooy yi ngeen di gis si gannaaw rien que le centre ça existe depuis 13 ans 2008 laa ubbi club 2011 mu ma defar ay internat ay Mamadou Loum Ndiaye yii di jouer équipe nationale A di war a dem Coupe d'Afrique ainsi de suite ñoom ñëpp fii lañ jógee ki mujjee signé fii contrat il y a juste 3-4 mois maa koy yóbbu ànd ak moom ba Europe signé son contrat donc kooku noonu salaire bi mu fay ko ñaata nit la mën a dimbali donc mun naa ni rien que ça j'ai créé beaucoup d'emplois et j'ai donné beaucoup de jeunes de l'espoir donc loolu ba ma koy def kenn xalaatul woon un jour viendra dinañ toog fii di waxu maire dama ko def rek parce que citoyen la sénégalais la ci lii laay liggéey xaaral ma xool naka laa ci jàppee mu gën a gën. nga question bu am solo tey soo xoolee ñan ñooy dem ci baar yi la jeunesse ñan ñooy dem ci baar yi ñi am jot ñan ñooy dem ci baar yi ñi amul luñ jot ku war a yeewu fajar 5 heures 6 heures du matin war a liggéey munoo fanaan di naan ba fajar boo ko defee ñu dàq la donc tey suñu jàppale woon population bi tey dafa mel ni des fois tu vas dans les réseaux sociaux sénégalais yi ñiy wax lu ñaaw ñuy ëpp vue parce que ñun ñoo leen considéré buñ leen bàyyi woon ak seen yëf ñoom bu yàggee dañuy tëj buñ leen bàyyi woon ak seeni baar bu yàggee ñu tëj parce que ñun 600 000 habitants ñoo fi yeewoo li fi ëpp jeune la baar ngay wax mais carte kaay xaalis yëpp quartier populaire yi lay nekk bari foot yi fii la ëppee pourquoi parce que yow yaay am 200 di xalaat gagné 10 000 mais demal Almadi def fa pari foot doo gis kenn def fa baar doo gis kenn quartier populaire la ñuy indi di jaay ay kaas téeméer ak ay 200 pourquoi parce que amuñu parce que da ngay gis nit kuy drogué wu nga ne ko lu tax ngay drogué wu mun ma problème yee bare sama bopp parce que amul espoir amul ku ko dimbali samay xale yu bare laa la wax tey jii ay dañu amoon fit mais tey ragalloo naa leen ndax koo takkal jabar mu am responsabilité tey ragal koo jël wutal ko liggéey amatul jot tey boo waree liggéey société gardiennage nga war a monter de 20 heures à 8 heures du matin 20 heures war la fa fekk ba 8 heures du matin est-ce que di nga dem ci baar bi doo ko mun mais tey boo amul loo def toog fréquentation bi nga doon am rek ngay am quant à que nag les responsabilités moom c'est partagé yii état yi la ak nos autorités lii famille la ak les parents pourquoi parce que état bi li ci responsabilité mooy 600 bars moo am Grand Yoff sans compter les bars classes d'Est dafa bare parce que Grand Yoff c'est le Sénégal en miniature
ethnie yi daf fi bare làkk yi bare fi lépp bare fi moo tax dafay bare loolu nag lépp luy clandestin wala lépp luñ ci mën a liggéey danañ ko ci liggéey dans le respect ak ñu xam ne ñun defar dongo ñu tax a jóg drogue bi mi ngi fi prostitution bi mi ngi fi c'est pas que les bars Grand Yoff y a tout y a tout loolu nag tey jii dañ ko war a liggéey te incha allahu xam nañ leen am nañ ci njàngat gu am solo am nañ lu ñu war a liggéey si suñu jeunesse bi parce que bant bu tooy nga mën a jubbanti bu dëgër ba pare mënatoo ko jubbanti li nga si mën mooy naxante defar mais lu tooy li base bi racine bi si suuf muy ndaw yi muy suñu doom yi ak suñu sët yi ñooñ la ñu war a jéem jaamu yàlla jubbanti leen ndax ñu mën a am un avenir meilleur volet sport bi nag comme ni nga ko waxee léegi benn terrain synthétique kese peut coûter mën na la mairie peut gagner plus de 20 à 30 millions par mois parce que Dakar Sacré-Cœur gële moitié terrain c'est 80 000 francs moitié terrain bi c'est 8 et 8 16 160 000 francs l'heure mais 160 000 francs l'heure journée bi 10 heures de temps day ëpp 1 million waaw 1 million par jour nga koy am ci location mais weer bi 30 millions la donc ñun suñu doom yi ñoo fi jógee dem Sénégal Japon Dakar Sacré-Cœur feneen ak feneen communes yi ñu wër yëpp lii ñu wër yëpp Grand Yoff kese moo ci amul stade Grand Yoff kese moo ci amul gis nga maire yi acte 3 dafa permettre le maire mu liggéeyal boppam gis nga commune du juste juuti wala budget bu ñu lay voteel yow ngay mën a gérer sa commune Sénégal dafa toll ci yow tey boo yoree mairie bi di fi jóge keneen ki ñëw da nga koy jox caabi ak xaalis da nga war a mën a liggéeyal sa bopp man tey bi may lu bare structure yu bare yu ma créé dama xam ne lii ëllëg dina jur lii ak lii ak lii ak lii waaw def naa fi ay restaurant tabax fi ay R+1 jox ko waa koñ bi pour ñu liggéey def si xaalis bu bare parce que nit boo dëkkee ci gox da nga fi liggéey loo xam bu ëllëgee dañ naan lan la fi def waxatuma nag ñu dénk la commune boo xamante ni c'est la plus grande commune de parce que ñun bokkuñu banlieue ñun Dakar lañ bokk parcelle 500 000 la ñun 600 000 lañu ñun bokkuñu banlieue ñoo ëpp ci Ndakaaru te bokk nañ ci commune yi gën a dellu ginnaaw lu tax parce que xoolal rek le volet santé dañu war a créer des jumelages la ville du Mans avec la mairie de Grand Yoff indi des comptes man li médicaux yeeg affaires yi ma fi indi woon ay fauteuil roulant yëpp distribuer ko tout ce qui est poste de santé ak hôpital CTO hôpital SAMU mais loolu valeur 200 000 euros la 130 millions mais mënoon naa ko jaay parce que li ngeen di gis yëpp ay table hôpital yeeg ay d'accouchement yi ngeen gis si mbedd yi ñu koy kii mais Europe kenn jaayu leen ko nit ñi ñoo koy indi fii di ko jaay mais man doom laa fii laa dëkk dama war a participer dama war a bu ma fajoo ma jéggi tali dem poste de santé HM Grand Yoff bi dem ñu faj ma consommons local la ñu wax donc franchement li ñuy def ci gox bi amul benn domaine bu ñu bàyyi te suñuy ambition mooy couche bu ne parce que sama yaay damay dégg mi wax ni doomu aadama kenn du ko xeebal daraam moo tax kii fecc sax du ma la xeebal sa fecc ndax yow yaa bëgg loolu donc lépp luñ la mën a jàppale ba loolu nga am looy yóbbu sa kër bu dee lu honnête la lu rafet la lu jaar yoon la ñun loolu mooy suñu devoir te loolu mooy suñu taxawaay. xanaa di gërëm di sant rek di wax waa Grand Yoff ni gis naa yéene bi ak yaakaar gi ñu am ci man donc yéene gi ñu am ak yaakaar gi ñu am ci man nañ ko delloo ñun ñëpp yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla mottali te ñu liggéeyal leen ndaxte Grand Yoff moom mission la boo xam boo ko bëggee liggéey doo am vie de famille doo am jot mun naa ni il est presque 17 heures bi ma yeewoo ba léegi mun naa ni ndox sax duggul sama gémmiñ c'est parce que juste rek c'est la volonté divine yàlla moom bu la tegee rek da nga war a nangu parce que tey loolu mooy sama devoir di wax jeunesse bi ni bu ñu perdre espoir di wax jeunesse bi ni nañu jubal waaw nañu gëm yàlla ragal yàlla doyloo yàlla xamante ni léppay jeex nguuru yàlla kese moo dul jeex waaw loolu la am lu ma leen di wax di gërëm franchement waa Grand Yoff parce que chaque jour maa ngi jot ay message fépp fu ma génn rek yaakaar gi ñu am si man wax dëgg yàlla c'est pas pour
c'est pas pour parler. damay gis ni dañu am yaakaar si man donc di ñaan yàlla rek yaakaar googu yàlla bu ko yàlla tas yàlla na ko yàlla mottali mu doon njëriñu Grand Yoff njëriñu Sénégal gi yëpp. di leen gërëm yéen bu baax waa SENactu di gërëm Père Wade mi nga xamante ni moom moo leen fi indi. di ñaan yàlla rek lépp li ngeen bëgg yàlla defal leen ko mu dem ba weesu seen jot. di gërëm samay waajur rawatina sama yaay nga xamante ni gannaaw yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li yëpp moom la ndax moo ñu jur tette ñu ba ñu egsi fii. di gërëm kilifa diine yi di gërëm kilifa aada yëpp di gërëm waa kër Serigne Touba bi ma bokk Serigne Abdou Karim nga xamante ni moom la ma Mouhamadou Lamine Bara dénk. di ñaanal yàlla ñëpp jàmm di gërëm waa Pro Family di gërëm aussi waa coalition Gëm sa bopp bi nga xamante ni ñi ngi koy demee élection yi di leen gërëm di leen sant bu baax a baax ndax franchement peccum liir bu neexee ndey ji moo téye si mbagg yi comme ni ko olof di waxee maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum